للأيام دن بداية يا إلهي ولا نهاية فيها مجددا. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي رفع السماوات بخير عمد نرى وبسط الأرض بخير وطد يرى، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته واتباعه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبقي غناو بنيو مسلو يالا الشيطان دي santu borom bi nga xamne moy yekati asamanam si te kenn gisul kenn bo xamne mën nañu wax ni moko tiye dafa melni rais mo nek suma gannaaw al aswat aliya yalla mi nga xamne moy yekati asaman si te gisunu ben kenn bo xamne moko tii ñu koy sante ci yekati bi mu mune yekati asaman te gisunu ben pila way lolu mu def ko ngir ñun jël wërsa bu day def ko ca kaw tiye ko diko wacce bi qadri ma'lum diko santi ci benen bor bi nga xamne moy jël na suuf si talal ko te gisunu ben boom go xamne mën nañu wax ne mom lañu rabbé suuf si lopp ko ci asaman waye mu jëlat suuf soosu lepp lu mu yene dom adama lepp lu tiraga dom adama mu koy wacce ci ko suuf hatta aljana bi ñuy deg lu mu neex neex lu mu am am martaba yalla ci suuf la ko def seg bi ci dess moy ban suuf la yalla def aljana jojju waaw ban suuf la yalla def aljana jojju gannaaw bu lolu passé su ñu délo ci suuf si nga xamné ordinaire suuf la yalla may ñu lepp lo xamné ñu koy liggéey diko tibbé ci suuf si diko tabaxé ci suuf si diko délo wa ci suuf kon ñu koy santé bi ñu mayé ñuy dox ci kaw suuf si te amul lenn luñ ci takku lu ko tiyé ñu ci dox nu ñu nexé niko alquran do waxé alhamdulillahi alladhi saddaqana wa'dahu wa awrasana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha di sant borom bi nga xamné mom mo ñu deggalal kaddu gim ñu faslanté won moy bi ñu faslanté won ak mom dëgal bim ñu dëgaloon mooy dig bim ñu digoon ñaar yi dañu dendee te nekkuñu benn ci wolof dig ak digu moom la ñuy tuddee tëkku wolof yi dañ gën a xóotal suñ la digee dara mooy ñu yéene la loo xam ne xéewal la ñu war la koo jox suñ la digoo mooy def nga tuuxi duuna wala def loo ko waaye tëkku nañ la pour teg la nag yalla mom nga xamne mo ne mo jël aljana ji defal ñu ko mu nekk ci ko suuf si alayhi assalam wa rahmatullah ñu ngi sant yalla bu baax yalla mi nga xamne shukran ala dalik mo ñu dik
te lim ñu digoon moy aljana ñe dugg bir aljana ñay wax kaddu yoy da xamni deggeral nañu kaddu donu lo ñu suuf ci ñi dox ci bir aljana ji luñu nexé alquran na waxon na ne wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn lu nek rek yalla na ñaar la ci bint tay na fogna ne mawdu wax bi mu ngi nek diine ak jamono lan la diine am ci jamono ak lan la jamono am ci diine ñukoy dawal ci digeete ñaar ñi muy mag ak ndaw sura nexe nga ne goor ak jigeen sura nexe nga ne nit ak jinne bo ci wax rek genn lo ñaar yi nga bu ko wax bokku na ci fasaha taqsirul kalam tur yu bari nga bu ko dajale nim nit ñi xam nañ ben tur bi waxal bobu nga noppale ko ñom ñu noppale kon ci diine ak jamono lañ wax na ci lañuy waxtaan yom bana jafel parce que ñom ñaar ben munta dem baye morom tay so le diine ak jamono diine xam nañ ko waye lan moy jamono su la nexé ne jamono moy aada su la nexé ne aada moy jamono yalla mo wax ci hadithul qudsi ne bu len di ngagne jamono ndax te man ma jamono jant bi su tangé nga jambat sik nga yalla parce que moko tangal su sédé nga jambat sik nga ko ndax te mom moko sédal kon waxtu ngeen sikke yenn ci yoyu rek su boba yalla ne mom lañu sik suñu wuyu bu baax ñew na legi muy sharif aliun haydara nga xamne mu ne hadara bi ni mu leen di xamé ku ne ko sharif ali rek na xamne ñi ci delu da lañ bok moy ex legi wara delu wa toro da ñu ko wara laajal adiyam bala mo dem mo way jur la nak sharif la nak way nak sharif su laaje hadiyu ci bir shurafa ikhtiyar ilay don imma tawfi way na bo bi ci def mo duma ko ñewé tut alaykum assalam wa rahmatullah ahlan alhamdulillah su ko defé seigne kadi mu ngi dugg ci biir xeyna mën na am sang bi loolu la koy wowe mi maulana cheikh alhaji sah di ziyara mbolo mi teew yep donte waxtu wi gatt na di jital ci suñu nuyo ak suñu sant muy maulana cheikh alhaji saïd omar kebe atala allah baqa'ahu wa baqana ma'ahu ila ma sha allah di nuyu imam dekk bi ak borom dekk bi ñepp ñu ngi leen di nuyu di ñaan yalla defal ñepp jamm tuuti ko non ñu ne li ñu tuddé diine ak jamono dañu ko doon xawa tek sax sant doom adama yi rek delo may ndax def nañ fi liggéey bu am solo bo xamné deug deug pass pass ak yéene rek moko meuna def amna ko am lo xamne mom kenn mën na sponsor li way yalla natawul ko mu mën ko def amna ko yalla may mu mën ko liggey mom kenn bam yegg way yalla natawul ko su nexe yalla su la joxe natula su fekke ne jox na la lenen muy jafé jafé it natul kon lu ñew rek ñu xamne lolu natula go xamne bu yalla indi la ñuy sant yalla bu baax doom adama xam nga yewul ñun suñu xel dafa na xari ak suñu xel dafa na xari mo tax te li alquran di jangale la kun kullu ya'mal ala shakilati kenn ku nekk dafa am lu la yalla bindé am na lo man am na lo manut su ko defé nak li nga xamné mom la yalla jagalé nga man ko so yewé ci loola rek di nga yomba am ndam waye su bëgg duggal leneen lo xamné kéré na ko man
mënuloo ko jafe-jafe rek la lay indi. Ñu ngi sant yàlla bu baax gannaaw bu gan ñi dalee. Su ko defee nag ñi wax ne mag ñi ñu ngi leen di ñaan xale bu ñu jege muy waxtaan rek wax bi bu ko jóg ñu dimbale ñu kàddu yu wàcc tuuti. Ah su ko defee mag ñi ñu ngi leen di ñaan xale bu dee rek ñoom bu ko waxtaan kàddu bi jóg ñu wax leen ñu wàccee seen baat tuuti. Dafa am benn jigéen ndar si suñ yaa dégee la bokkoon daanul def sax benn at waaye su tegee jam nga bokk ak doomam yi di lekk di nga rus wala nga jàngiwaat lekk waaw di nga rus wala nga jàngiwaat lekk parce que xale yu ndaw lañ lay boole ñii jigéen ñii góor. Waaw xam naa nit ñi xaw nañu tane léegi su ko defee ñu laajal Cheikh Ali Haydara Hadia su ko defee mu mën a delluwaat. Waaw ñaar mën nañoo jóg wala ñett ñu laajal ko Hadia. Ñi koy laaj nag ñu ngi leen di ñaan kuy laaj nga laaj ci dal ndànk baat bum jóg sooy delloo wecceet noonu. Soo waxee sa baat jóg keneen tontu la sa baat jóg su yàggee noise bi dafay bàyy te bokk na ci surutul jumaa sax dañ lay wax ne soo demee ba imam bi wàññi ma eko bi tuuti soo demee ba imam bi toog muy commencé di xutba nga am koo dendeet muy fo nga ne ko hey bàyyi sa fo yi ñu ne yow fo nga parce que si fo nga ne ko bàyyi sa fo yi moom fo na yow wax nga keneen su gestoo ne leen bàyyi leen seen wax ji su yàggee baat yi dafay bàyyi moo tax ñu ne comme moom def na ba pare def na ko seetaan ko yow nga ñàkk a def parce que soo defee ne di nga fekk. Foog naa am na benn kilifa Sénégal du ma tudd mun naa jub ñi ma wax li may wax su ma ko waxee ña ko xam danañ xam na mu dem ñu ne dafa am benn ndongo daara boo xam ne dafa takk ba jéggi discipline sharia dafa takk juróomi jabar ñu ne mu ñëw ci sëriñ bi ne ko dama bugg a takk juróom benneel mu ne ko bismillah juróom benneel mu ne ko bismillah waxu ko dara. Am koo xam ne ci ñeenti jabar la em mu ñëw ci sëriñ bi tàgg ko ne ko dama bugg a takk juróomeeli jabar mu ne ko sa xel bu ko rek. Xam nga am na taaliba yoo xam ne su sëriñ waxee duñ ca teg baat duñ lacce bëri na nag ñum alak lacte bu bari baaxut noppi bu bari baaxut nit dafa war a nekk koo xam ne jamono bu nekk dafay dox ci limite mu ne sëriñ bi ne ah diw sàngam de ñëw na fi xanaa yëguloo na juróomi jabar la am mu la doon tàgg juróom benneel te dégg naa mu ne da ko wax bismillah mu ne ko kooka jàdd na ba pare ba mu wàccee yoonu yàgg na ku wàcc yoonu na dugg biir àll bi di continue kooku te wóoru la ne sori na mënuloo koo jot bàyyi ko mu dem parce que soo bugg a dem danga dugg ci biir àll bi te loolu la ñuy bañ. Mu ne ko yow nag yaa ngi ci ñeneenti génnaguloo sharia yemal ci sa ñeneent yi moo tax may dégg ñenn ñi di wax ne ay mazhab bii d' accord na ci juróom ñeneent at bii d' accord na ci juróom ñeneent at buggulu leen neex rek la du discipline de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund am na benn waay joo xam ne bi muy ñëw dugg si ci diine ji mu ngi juróomi jabar mu ne ko léegi juróom yi gannaaw boo duggee ci diine ji da ngay tànn ñeneen kenn ki nga bàyyi ko muy bàyyi su ko defee keneen jël ko ndax lii amut ndax kii xujja amati na gannaaw lii ñu naan mazhab bi lii la wax mazhab bi lii la wax yàlla kenn da ko gën a digg arab ñii ne mas naa wa sulaasa wa rubaa ñeneen ñi nag ñoom yemuñ sax ci mas naa bi de xam nga dañuy wax ne mas naa muy ñaar sulaasa ñett ñett nga teg ci ñaar ñaata la juróom wa rubaa ak ñeneen nga teg ko ci ñaata lay nekk foog naa juróom-ñett la juróom-ñeent en fait juróom-ñeneent waaye nag alquran tëjee ko ne
fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida yalla ci dawal yermane rek ban i'tidal la alquran wax bobu la ñi lijeenté xamaju xamaguñ ban la su fekke mandu buñ fop ñun la ku ci nat sa bop daanu su fekke mandu buñ wax ñun la ku ci nat rek daanu su fekke ci walli nga defal ki li defal kelelele lolu mën nañu wax ne ci bor yomb na waye ba neex bi ndax diko mëna yemal do ko mëna yemalé lélé nga ñëw fi contane lool dem félé mer lool té rak yemalé bi la wara bokk dé ndax mën nga dafa am lo xamné yalla moko tiyel bopam kenn mënu ci dara modal liñ mën nañ ko def liñ mënu ñu bayé ko yalla ku bëgga jëm lo mënu do am ndam ku bëgga bayé li nga mënu do am ndam kon diine dafa wara and ak jamono lan moy diine ak jamono dugaguñ ci won de ñi laaj hadiya bi nañu continuer laaj sen hadiya ka nañu continuer laaj sen hadiya ak niñ ko waxe won mu and ak dal fo nga am nañuy laaj su ko defé na and ak dal rek gis nga mbollem kelifa ni ko molana sekhara yi say doon waxe mbollem kelifa guñ tudd digënté senegal ak gambie naw nako mu ngi sant pour ñu nawlé waye kër ku ci nek man ci suma bop dafa am luma la nawé lén rek la soxlo mom lay wax ya ci dess su jotté dinañ ko wax waye gis nga kurel bi ñuy tuddé mustarshidin lélé ma dégg ño xamné dañ koy bëgg wax ñu né mustarshidin c'est mustarshidin kay hayla a ñu ni mustarshidin lañuy wax mustarshidin la moy ñi nga xamné dañuy jéma jubal waxu sa mustarshidin de istafaa lañ ko tek wa istafaayi motax ñom kurel bobu non lañu tuddé seen bok wayé limay wax ko bëgga gis mo xam ci YouTube bi ngay dugg wala fenen fexel nga am programme bo xamné programme mustarshidin la nga koy déglu su fekké né vidéo la soy déglu da ngay fokk né cheikh fi mi waxé nit nekkul fa do dégg ben noise do dénde kenn mëna lu sëriñ bi wax dédét do dénde kenn mëna lu sëriñ bi wax té lé nga tok fo xamné gor gi day wax lu réelu lo xamné mudhik la wayé muhkam la bañu réé kenn ki na ah lu señ bi wax lu señ bi wax saxé la nga won fenen amna ko xamné bi mi wax yuuxuna amna lo xamné mutara jog na xabar wara ñew do dégg lan la wax motax lu jër di bayyi xel la ñu ñuy jéggal toujours amna na su yagge dañay wax né diiw dafa go waye du lol dé du lol dé kenn ku nekk dafa am lu la yalla bindé kenn ku ci nekk dafa am nu la yalla bindé amna ko xamné ciowlu lu bari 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 soy wax mu ngui koy dégg mu ngui koy dégg lu mu ngui koy baye xel waye man yalla sédul ma lol lima sédd moy ak naqari kër gu ma sëkk yomba faté li lañu natto ñu délu ci waat motax liñu wax ñoom sénuk dal di nga xol bi sa bot sori da nga gis nit ñaayu tok noise du am dara du am man naw leen ci lol nak tabarim ci ci ngor mu ko don wax ñu and ak discipline ñu and ak yar lan moy yar yar du xulo de du xex de du sanni kaddu go xamne amul respect gis na su tekke dem nañ ko wara liggey suñuy liggey amna ku ko jité nañ deglu kaddu su ne ay wona ñepp dem kenn du wara tuta toga suñ ne wax la kenn moy wax na ñepp deg muy mag muy xalé le Babacar daan wax Babacar Thiam mono fo fek mak mu meuna wérante so waxé jamm ñu né ay mu né xalé bu manki won yar la xam nga am na yo xamné neexu ta wax so né jamm mu né ay so jublo penku mu jublo xar so né waaw mu né dé muy mak mu né so wa xalé bu manki wor door la mom non la ko daan waxé way jangalé dafa jafé dé way Maulana Cheikh Alhaji Saïd yaa nañu ko yalla fayal dafa am xamna neexu ta wax dafa am garabi dimbu yo xamne yu bare bare daf len grefe daf len mango waye waxtu wuñu doge garab ba banqas ba rek dimbay saxat de ñi xam grefe xam nañ grefe
mango gi so bëggono wut benen tay bi mango nga def ko ci mu nga ko dox nga gréxé ko mango giñ ci def moy sax moy meñ waye so doge bankas bi ciosan bi fi nekkon moy moy jeb bi wat lima bëgg wax xam nañ ko bari na mak ño xamné ñi ngi won ci yenen place nekkon fu sori mu jëlé len fa gréxé len def ci ñom jikko yu rafet rafet kon ñu ngoy sante bu baax ci lool suñu ñëwé nak ci li diiné ak jamono mëna jaaxal nit mëna ñaka jaaxal nit jamono ji ñu tollu dafa bari lo xamné ñu koy félé ndiko génné ci diiné té ci la bokk dé ñu déllu wa ci yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam ci kaddu yëneñu bi dafa am lu ñu jangal da dafa nekkon ko xamne hakim la lu mu wax rek gis nga dañ tollu ci jamono jo xamne jaadu wu ci ki deg alquran pir wala ko deg hadith pir ñu jox la nga wara def conférence nga indi lu passé fukki aya bari na sax ben aya rek war nañ ci mëna e wala ñaari aya comme suñu delo ci téré yi so démé sax ci lu melni bajur yi mi sarfa burda dara la wone ben aya bu ci nek juroom ben fukki firin ak juroom ben mut nako ñi ne juroom ben témé rek nangam yow nga xam ci ben lu nit wax nga ne dedet jamono da fay tekke ko jamono ji jamono yi fas rek ci la waye bu ñeek dañ ko rayor legi na dañ ko tak tak bo xamne taku fas rek ci la su lu yalla dimbalé ba nga gis ciat gi so xéere mu top la jamono yomb lool dafa am lu yalla moñe nit yaakar na so dewe ba ci Allah nga war fa bay da nga def lu ñuy tuddé ruuj ruuj suñ bor balé diko tuddé fara fara nga defar bam set nga dooro commencé di ji waye top dooro ba dem fekk Allah bo xamné ñax la bam pess nga ji fa ah fogu ma sax di nga am tol dé waye fo ji sax do ko mëna am parce que tuddu ko dara du dox lan moy ruuje fi ñu delu ci waat nit dafa am lu yalla def ci mom bim paré am ben mbir mu mu duggal ci nit lolu nek lo xamne ci mom moy tax mu nité bes bu lolu genné rek nité jeex ci nit waye ñaar yi bokk na ci liko foundation moy muñ ak ngor muñ ak ngor kuko ñak rek jombulo pour ñak lepp lo xamne am nga ko ci tiraga yeri tibbi sallallahu alaihi wasallam bim ñu doon wax subjects yi nga xamne mom lañu yalla di jëlé exemple muy 71 subjects wala nga ne 72 be 79 benn bu ci nekk subject yi bopam la waye nga jël julli or ajmaka araka ak ñaari baati sele ci ñi ñëme yalla def ko benn ta xamuñ ne benn la de way xamuñ naka la nekké benn wana sayna ali dañ ko doon jang ci téré ya ñi ne juroomi ponk l'islam yi muy juroomi pied l'islam yi muy juroomi ponk l'islam yi ñi ne pila wana or lañ jëlon donte diñ koy commencé dafa am luma soxla motax ma juutal parce que dañuy wax shahadatu an la ilaha illallah moy ñaari baadi sédé yi nga sédé ci yalla sédé ci nabi mustafa ñaari baadi sédé yi naka ngay waxé ñaari baadi sédé yi ba paré nga def ko ben ko na lo lañuy waxé ñaari baadi sédé yi duñuy bayyi xel liñuy wax nga ni ñaari baadi sédé ba paré tek ci julli or ajmaka azaka genné la kon am mur mi ci wéru koor bi la bok way ñeneen ci yoy yi so génné aj makka nga jël azaka wéru koor julli ñeneen ci lañu bi leen juroomel moy ñaari baati sédé yi nga boole leen ma ngi wacc ci alquran ne ku yalla déggut ma'rifatul ilahi pour nga xamé ko du yomb dé xana nga dégg ñu wax ko bari na ko xamné xamna yalla sa xamé nako te lolu xamut naka la nekké ben jamono bu nek dom adama jamono bu nek bes bo xey lesini bopam la parce que di nga gis lo xamuton di nga xam lo xamuton bes bu nek jangala min mahdi ila allah dom adama bi mu juddo la commencé jang
ba bañ koy dugalé ci bi bamela wala bo ba bañ sukrat ba sukrat ba di jeex wala yëneñu yalla aïssa ci lanta yalla don sédélé yaayam di defel yaayam mo nek ñël beeru loyé ci ko suuf ci mu yëneñu yalla aïssa ci liñu bëc té mo ci gëna tuuti ak inni abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayyan wa ana fim ko teje wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran saqiya kon mo mucci na sedel na bopam waye na li tax mu sedé bopam yalla moko tanon def ko ruhullah ku nek ruhullah ko xamé ku nek ruhullah kan la waye dafa am fum tollu won diko wax ku ko tollu soko bugo wax yaangi top ndor lo xamne jotagut pour nga top ndor kon diina gi nonu jamono bu nek amna lum laaj jamono bi alquran di wacc bañ ko daan jang dañ ko daan bind binnas waye nak la fiha nuqta wala haraka wala shadda wala mat yeb amul ci ajiza yiñ ci def yeb nabi mustafa santane wul ko won lu ko fi indi jamono ya wono ko fi indi ci gannaaw mudna at ñu ngi genné won ben lettre bo xamné ñu né England lañ ko genné won ci seen makan bu mag né dal ko diko seen ci adina bi ñi naan li ban bind la ñi naan espagnol la ñi naan ngam nangam ñu xol ko waye tek ben lettre la bo xamné yoonte bi yonné won nako fofa muy taha taha ma anzalna alayka alquran litashqa jamono joju dañ ko bind tombu nekut ci masque nekut ci dara nekut soko xor bu baax do ko xamé ñi dem dem yag nak ñu baal ma ci limay bu ko wax ki nga xamné ñi ñu tuddu ci tabi'ina yi ak ñi fekke won lenn ci sahaba yi jangon lol katchore won lol muy Hajjaj ibn Yusuf motal leg leg di nga gis nit ki la yakal ay tegal la ci yefi ci sa yi soxla yef tegal la ci ndiarum so nga ñew di lek defal la lool yef ba pare bi mu fa joge mu ñew fekk sa ben xar ñu ne diw moko mom kam do defal ci raan mu ne ko tu nga yobbu ko ñu xamal la ne ki la indi tiranga bi mo sa ci saxar bi noy def di nga jaxle de di nga jaxle Hajjaj lu mel ni la nit la won ko xamne dafa don no xam xam dafa jiddu pek papam di serigne dara papam don jangale muy jang muy jangale muy jang be xey amé darse bi papam gañu bayiko mu dem dem yag commencé di wër tolu na ci xam xam fo xamné natatut ñu bari ci mom am fit njambar go xamné lum ragal bari wu mu dara commencé di jégué ji bour tuqiduna bi ñëk def ñu taxawal ko ci kanam bour bi ne ko ya def nangam ak nangam mu wan bour bi ne ko man rayuba ñu ne ko a diw ya ko ray mu ne ko rayumako ya ko ray rayumako wérante bu ko ci bari ñu ne laaj leen ko lutax mu ne dañ ko laaj lutax muneko bour muneko dama taxaw pour taxawal sa ngour ki ya ma sante ma def ñu wéndi la ma ray man rayuma yow ya ray ku ray ni di continuer ba mbir mi ëpp la fepp fu mu dégg nit ku baax khasatan nak ñu ne ki ku gëmul Imam Ali la ray rek la ci xam te ki nak mo tomb alquran mo commence mo def lepp ba mu yom nuko yalla di def yemina de gis nga jamono leg leg suma classe bi xam nga ñun suñu mémoire yi dafa tuuti dafa yomba bu lox damay dem bam yag mané amna yeen hadith yo xamné dama koy segar ko xéne leg leg ñu ko rasan bi ci segar ko mané li dal naka la mëna duggé ci bokku jaxal na ma waaw nabi mustafa ni ñaari julit ki gaddu jaasi ñu paré xex suñu xexé té muñu ñu xex
ki ray ak ki ñeray yeb safara la jëm ni ngoy atté kuñ ko atté lo gis nga wax ji mo bari légui dé waye xam xam bu ñuy sék mu sél bari wut dafa mëne timis gi jégé sétal wa waxtu wu jotté rek ñi wax ñu fa nga tuti lañ wax dé mo ci déssor wa dañu xey.